salaamaaleykum jërë ngeen jëf mbokki internet yi yéen ñi safoo di seetaan seen Leader TV di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax ñu ngi fii nag nga xamante ne moom mooy Abou Café waaw Gounass ñu fekk fii ki nga xam ne moom mooy Boy Niang waaw ginnaaw Ada Fass ba mu amee ndam si ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène mais liñ guddal maa ngi sekk ñu ngi lay bëggee bu baax a baax waaw maa ngi lay fay joxaat sa wàccuwaay di la jox sa wàccuwaay di wax asalaamaaleykum. fi nga ma fekk sama place rek Abou Café. waaw di ko wax ni ko maa ko ñaanal meew. waaw tas ñaanal ko café. waaw di ko wax place bi yàlla jëm ci kanam rek. waaw bu loolu weesoo nag xam nga. mooy loolu daal tey moom làmb waneeti na boppam. lamb waneeti na boppam. waaw làmb waneeti na boppam. mais tey lamb ji noo ko dundee. waaw tey ambiance lamb ji ambiance am na si ñaari camp yëpp. neex na rythme na te bëri nañ bëri bu am fulla daal. bëri bu am jom lamb kontaan na. waaw ndam bi moom génnul Dakar. génnul Dakar Sénégal waaw. mais avant ñu ñëw si li nga xam ne mooy Ada Fass ak Eumeu Sène diggante gi nga xam ne moom mooy Boy Waranka ak Alioune Seye Junior. Boy Waranka yëkkati ko ba si kaw dóor si suuf est-ce que Alioune Seye nu mu abordé combat bi. non Alioune Seye ni mu abordé combat bi moo baaxul. waaw mag booy bëre xale. da nga ko war a bàyyi quoi moom mu diriger. waaw yow combat Alioune Seye li mu wane ci ay làmbam. waaw li mu wane ci làmb sax laay wax. waaw ku mu doyul dara dootu la doy quoi. Alioune Seye wane na ci làmb lu ne. def na ci làmb lu ne. waaw mais làmb tamit da ngay toll moment yoo xamante ni bu xale bëggee. da nga koy bàyyi mu doxal quoi. dëgg la mais nag su defet waree am. waaw su defet waree am moom xëy na nii lay demee quoi. dëgg la macha allah ki nga xam ne moom mooy Thiat bu Waalo ak ki nga xam ne moom mooy Gamou Gueye ñu def combat match nul bëri 25 minutes. waaw mais loolu sant yàlla la rek. sant yàlla ñaaw xaw ma nu ko tubaab di waxee sax. ñaaw gën dee. waaw ñaaw gën dee di ko ñaanal moom Thiat bu Waalo yàlla na ko yàlla may mu dem ci làmb fu raw fii. parce que bëgg na ko. dëgg la si. te mi ngi lu koy may lépp lu koy may. ndam rek mi ngi si quoi. dëgg la di ko wax ni ko àdduna nii la. ñu ñàkk quoi. voilà dëgg la macha allah ñu ñëw si li nga xam ne moom mooy tamit grand combat bi la. Eumeu Sène naajee génn lool war a wutali fële nga xam ne moom mooy arène nationale. Ada Fass teel a ñëw stade. gérer animation beeg lépp lu fa neex Ada Fass moo ko def. mu nekkoon combat grand contre petit. te lan moo nekkoon rôle Eumeu Sène si bile combat. waaw mais Eumeu Sène li mu war a def yëpp def na ko. mais Ada Fass fi ñoom Eumeu Sène tolloon. waaw soxla làmb. fa la Ada Fass toll. soxla làmb. waaw di wax ni làmb moo waneeti boppam. dëgg la waaw di wax ni ndam li yàlla na jik Ada Fass. waaw Eumeu Sène démérité wul. parce que lépp luy neexal làmb ji rek def na ko. voilà. waaw ki nga xamante ne moom mooy di Ada Fass avant ñuy def seen présentation Ada Fass daw wër Eumeu Sène loolu est-ce que tamit joué wul ci mental ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. non loolu làmb la rek làmb moom bàyyi. waaw làmb la rek waaw làmb moom moo demee noonu quoi làmb moom bàyyi. chaque jour rek mu wane boppam. waaw Eumeu Sène moom carrément indi na état. bu sumee ko kenn jéppu ko. ñëw na def na li mu war a def si làmb ji. mais làmb ji daal isamu ma la. yàlla moom mooy dogal tey Ada Fass noonu la yàlla ne woon mooy am ndam. am na ndam. ñu ngi koy ñaanal ndam li yàlla na ko jig. Eumeu Sène yàlla na am leneen lu gën lii quoi. Eumeu Sène yàlla na am lu gën lii mais est-ce que Eumeu Sène tamit nekkul ni dafa sóoraale ki nga xam ne mooy Ada Fass de trop. Eumeu Sène amul lu muy sóoraale ci Ada Fass. Eumeu Sène bu ñu waxee ci bëre rek. waaw Eumeu Sène mën na boot Ada Fass si bëre. mais dafa am bis yoo xamante ni. waaw bis boo xamante ni suñu borom. moom mooy dogal ni tey doo ci am bis doo ci am ndam. waaw làmb chaque jour nga gis ku nit daan ko mën. voilà sa bis nag. moog dee yam rek. doo ko wute mukk. voilà mais Eumeu Sène ak nu mu xarañee si bëree Eumeu Sène Ada Fass mépp dox si kawam. Eumeu Sène am lu mu tàntee Ada Fass lalli ko dugal ko caxabal loolu xeetu bëre boobu noonu. waaw non Ada Fass tey moom daa wane boobu Ada Fass man ci ñaari combat yu mu bëri extérieur. ci laa ko nangulee quoi. parce que bëri na ñaari combat yu jaar yoon yoo xamante ni ci extérieur lu ko bëri. ma xam ni kii mi ngi avant mi ngi màgg si bëri. màgg na si bëri. su amee doole bi gars yi am. da leen indil problème. voilà. mu daan ko ak tamit li mu bëri la dëgër. bëri bu jaar yoon la bëri la dëgër. waaw mu daan ko si biir bëre. waaw le professeur ki nga xam ne moom mooy Ada Fass am ndam si kaw Eumeu Sène. mais après
mais tey làmb moo wane boppam rek. waaw làmb moo waneeti boppam. làmb moo waneeti boppam nag Sénégalais yëpp xam ne carrément kat làmb moo gañ. waaw tey moom kontaan làmb yëpp a kontaan. ñëpp a kontaan si làmb bi. parce que làmb moom nii rek la baaxoo. il faut kenn daan. il faut kenn daan. waaw mais bu ñuy daan na neex rek. na neex na net. voilà. Ada Fass daan ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène dèjà ñu ngi commencé dégg ay rumeur nekk ñi doon xeex Eumeu Sène dafa bëri loolu la di wax. non non Eumeu Sène kat moo koy xeex. c'est que dafa am yoo xam ku mën a yàqal ni yokk sa bopp. daa am yoo xam waxi dof la. dëgg la waaw am na wax yoo xam nit waru ko dégg. man de si làmb heure bu ma daanoo damaa war a daanu du ma ko jiiñ ma Demba. du ma ko jiiñ ma Samb. gis nga sport làmb gis nga boo waree am. suñu borom soo wërsëgu jàmbur mënoo koo lekk. dëgg la mënoo lekk lu dul sa wërsëg. dëgg la gis nga yàlla lu mu dogal ci yow. loolu ala kulu aalin dafay am. Eumeu Sène yàlla moo ni Ada Fass da koy daan. da koy daan. loolu moom bu Eumeu Sène bu daanoon sax du ko jik voilà Eumeu Sène na dem defaru jiwaat. àndaat ak ay mbokkam. bu amee leneen lu mu war a bëre mu bëriwaat ko. wala mu amee leneen lu muy def mu defu ko. du bàyyi fii non bàyyi mooy lan dinaa gis ay millions di bàyyi. 45 ans. waaw na am 47 ans. ah Eumeu Sène mën naa bëre 60 ans. parce que day indi état yu kenn dul indi. Eumeu Sène moo gën a baax état Ada Fass téeméeri junni yoon. mais boo ñaan tamit. ki nga xamante ne tey moom mooy. demal la Eumeu Sène état yu baax lay indi si làmb ji. mais Alioune Sarr moo ko dëgg non non bu ñu waxantee dëgg. waaw gis nga nit. da ngay wax dëgg ku lu xàqal yow kaana mu doon. dëgg la voilà mais lu war a am. day am mais Ada Fass tey. Eumeu Sène ko gën a baax physiquement. moo gën a pare physiquement. te tey jii li ma leer ba leer ku yoroon sa xaalis ñi yor xaalis ñëpp di ko teg. waaw teguñu si Ada Fass. voilà. waaw Eumeu Sène indi na état indi na forme. indi na loo xamante ni mën na daan ay ku dul Ada Fass. mais lamb soo waree daanu. cuune ngay doon. dëgg la defet bi bettu la. non defet man moom bett na ma. bett na su ma yoroon sama xaalis wax dëgg yàlla ci Eumeu Sène laa woon teg. voilà. Ada Fass daan ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. ñenn ñi naan demi final ñenn ñi naan moom ak Sa Thiès directement Maguette Seck lan moo si bi la xalaatam. waaw mais loolu moom mi ngi commencé mi ngi aajowu ci buur bi. si buur bi waaw buur bi lay aajowu rek. mooy Sa Thiès. waaw buur bi mooy xool ku mu neex mu mayal loxo. mooy xool ku mu neex mu bëreeg yow. voilà buur bi moom. ñu ngi koy ñaanal. yal na ko yàlla may xel mu sell. mu mën di liggéey. te xam ne li mu yor géejawaay ko moom. waaw gën a teguwaat ci lancé. gën a xam ne carrément kat isam lu ma la. lamb du kenn du ko caaxaan. voilà dëgg la waaw mais itamit gisoo woon ni que Ada Fass ak Siteu ñoom ñoo war a daje ba pare ko daan dem jëli Sa Thiès. loolu mooy logique. bu ko defee. waaw bu ko defee Sa Thiès mën noppalu. Ada Fass Siteu ak Ada Fass mooy combat bi. buñ ci jugee. mën noppalu mu jeex. la ilaha ku fa jugee mën a bëreeg daj dëpp gi nag. daj dëpp gi góor gi. waaw. mais instant bi tamit quoi. defar ngeen seen li nga xam ne moom mooy seen gouvernement yow yaa si jëlee ban poste. non man maay génn saytaane képp ku logique. waaw nitee ñu dugal la. képp koo xamante ni. yaa ngi def nii. waaw moom doo mën a dugg quoi ci gouvernement. ndax yow moom nitu dëgg nga. waaw non man moom ci dëgg laay dégg. waaw ndax dëgg. mooy loolu daal lu dëgg du yàgg. waaw lu dëgg du yàgg. te lii wane na ko quoi. waaw day am bis yoo xamante ni. nitu dëgg yi rek a fay nekk. wér na voilà yàlla suturaal na ma. ba ma bokk ci ba ma gunge magam. mu ñëw jël roi des arènes. ma gunge rakk ji mu ñëw jël roi des arènes. donte ko doonu ma ko man doon naa ko kon. parce que gunge naa ñaar nit ñu doon. mérite la. voilà te làmbu. def naa ci loo xamante ni tamit. fu ma taxaw wax. kenn du ko dindi. dëgg la ku bëre 31 combats. am 8 défaites waaw. kooku làmb mënutuma si def leneen. lu weesu lu ma si def. waaw gunge sumay rakk. sàmm lu ma la. combat bu ma am dem bëre ji ko. yéen a ñëpp jàmm ci loolu lay dox. macha allah voilà noonu la fa dem. macha allah aja kontaan naa si yow. waaw di bëggee Abou Café. waaw di bëggee tamit Khadim. di bëggee suma doom. ay Faxa. waaw di wax ni moom buñ fi ñëwee ba léegi suma waay la. waaw di bëggee awo buur këram. waaw. voilà di ko wax ni ko. waaw awa dawal ñaareel la ñu ñëw. aja jaajëf waaw. mais adduna yàlla na Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. amiin waay. voilà di bëggee ñëpp di ziar ñëpp. di la bëggee yow tamit suma rakk nga. waaw suma xarit nga. macha allah borom baax nga. waaw di wax ni adduna moom. baax rek am solo. dëgg la lépp loo jëndee baaxu ko gën. voilà noonu la ko dem. aja jaajëf. baax kenn du yow. te Abou.